dem puusu bàyyi puusu mu dem te nga puus rek lu la jaral lii ma baal la beneen yoon wala ma bloqué la ma bloqué ko baal ma bloqué la beneen yoon mën naa am après tôt ou tard mën naa laa débloqué mais xaw ma lu la jaral lii franchement xaw ma lu la jaral lii quoi kuy live ngay ñëw di dugal ay croix lan moo la ko jaral bëri ko ci mbartal puus mu dem puus mu dem waaw du ngeen noppalu nag wax dëgg yàlla nag yenn jaloux yi nag metti na de yenn jaloux yi dof la de ak ndof la de nga xam te ne yàlla yu maye yàllaa koy def du nit waaw ëhlan jërëjëf waaw ndeysaan jërëjëf jërëjëf ahlan wa sahlan jërëjëf kontaan naa barke yonent bi waaw tapoté woo leen nag tapoté leen live bi gars yi ma gis ngeen partagé waaw léegi man kay li may ñëw mooy nanu jàpp ñëpp ndax ñun duñ arrêté duñu bàyyi duñu dellu ginnaaw déedéet te lu ñëw mënul ci Dakar ay waa jile si sa kese lu la jaral lii si te kese lu la jaral lii yow it ñu lay bloqué nii ngay dem ci bas de touche loo ko jaral léegi modérateur yi sama modérateur yi fi nekk ku ngeen gis mu dugal courant da ngeen koy bloqué parce que am na ñoo xam te ne nag dañ may sonal wax dëgg yàlla dañuy ñëw naan ma def ma modérateur dañuy jël ñu may woo ci téléphone def modérateur te man li ñuy doyee modérateur tamit doo ko def da ngay bëgg rek def doon nga modérateur sëñ Bada kii man nangam tamit nit tamit wax dëgg yàlla même soo ko bëggut parce que nit mën nga ànd ak moom àndu intérêt loolu kenn weddiwu ki dara wàññiwul dara mais tamit le minimum da nga koy mënal intérêt am mu mënal la sa intérêt nit da nga koy mënal intérêt mu mënal la sa intérêt c'est pas que da ngay nekk modérateur rek yow tu t'en fous parce que da nga bëgg a nekk modérateur sëñ Bada rek nangam wala da nga bëgg ay abonnement moo tax moo tax nga bëgg sëñ Bada def la modérateur pour nga mën a am ay abonnement donc tamit mënal ma suuti sama intérêt su ndee def nii tamit ba gisuñu yenn yi tamit nga mën a modéré baal ma dindi seen ndey ñoom ñëpp wax ci jeex parce que maa moom sama yëf nga wax dëgg yàlla te ku ma ci woo du ma la jël te yàgg na leen ko wax à chaque fois voilà baal ma dindi leen ñoom ñëpp baal ma dindi leen supprimer leen bu ma ci kenn woo nga ku ma ci nar a woo dinaa la bloqué ah voilà. Voilà c'est ça quoi vraiment nit ki mënoo ne da ngay nekk modérateur am ba pare parce que gis naa fi ay modérateur yoo xam ne macha allah seen liggéey rafet na ku mel ni Cheikh Moustapha jaajëf maa ngi lay kontaante mais mënoo nekk modérateur am ba pare tamit aussi xam nga doo ko modéré da ngay modéré genre doomu caga yi bu ñu ñëwee rek da ngay bloqué ci saase comme nii gisoo compte yi bees yi may gis nii da bloqué immédiatement donte courant yi wàññiwuma dara sax man courant yi wàññiwuma dara wax dëgg yàlla mënuma tere live mënul bloqué compte bi mënu ci dara man moom mënul ma dara wax dëgg yàlla mënul ma mais man maa réew man maa am sama xeetu réewande goo xamante nii et puis damay léeg-léeg damay bëgg fayonte maanaam fayonte gi daf may neex ci yu ñàkk fayda yi loolu la rek mais du dara moo tax may neex ba su ma ko gisee dama lay mën a bloqué immédiatement mais man wàññiwuma dara parce que yow da ngay def courant live bi di gën a jug ngay def courant booy yi di gën a tappate tim bi di gën a tappate doo noppalu ah oui mais man la neex man maa réew goo xam ne nii da ngay def courant moo xool ko jël la bloqué la nga dem nga def ma lu ma neexut ma yem ci gis ko mën naa ko bañ a gis nga ma yem ci gis ko bloqué la nga dem loolu man la mais man wàññiwuma dara man saaga day yokk sama promotion nga wax ma lu ñaaw da ngay defar sama promotion pour li ma la nga waxee rek dee leen jàpp bu leen bàyyi man wàññiwuma dara voilà mi ngi noonu léegi damay bañ sénégalais yi ŋàbb ma nag waaw damay bañ sénégalais yi fi mu toll nii ñu ŋàbb ma merci loolu laa bëgg a dégg léegi nga xaar ma tijji antenne bi tuuti waaw déglu leen ndeysaan
jërëjëf waaw def leen demande yi ma tijji antenne bi comme am ngeen cere am naa ñeex aywa modérateur bu leen neexee mën ngeen a yéegal de waaw mën ngeen a yéegal de bu leen neexee mën ngeen a yéegal bu baax a baax ngeen yéegal demande yi bu ko defee ñu waxtaanee kaa bi lu ma ci waaye laaj nag dama mën koo wax ma wax leen ko mais daal tungu ne du teew ñiy nataal waaw tey lépp day leer kaa bi lépp day leer duma ci bàyyi dara duma ci bàyyi dara waaw duma ci bàyyi dara kaa bi duma ci bàyyi dara bu leen xalaat sax ma bàyyi ci dara duma ci bàyyi dara lépp laay teg ci taabal ji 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 voilà léegi mi ngi noonu kontaan naa ci kàddu yi jaa ngeen jëf Mimi Sow nuyu naa la Serigne Bada fay naa la si loo nekk mbaa yaa ngi am jàmm naka yitte yi yitte yaa ngi nii maa ngi si jàmm bu baax maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi delloo siyaar bu baax ak sa ñëwal siifal mu gaaw demande yi bëri na lool non man dama am lu may laajte rek sànq dama doon défilé TikTok ma gis ni si tudd Kumba Gaaw la ah bon man kay loolu moo ma jaaxal ah loolu de yaa ma ko wax ah dégg naa si turam de te comprendre ma pour man xam nga si dara sax ah non loolu moom leeru ma wax dëgg yàlla big nag nii naa la Julie na nga def David ok ci loo ne oui ça va man de même question laa doon laajte sax far yàlla kii wax na ko. Julie nii naa la David ci loo ne waaw sant yàlla naka moom sëñ Bada. waa sëñ Bada. mbaa yaa nga am jàmm Julie sëñ Bada comme lay may de. delloo ziar mara du peuple. ak ay nante barke Serigne Touba. naka yitte yi sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra. mais yaa ngi am ngeen ziar bu baax mu gaaw nag mu gaaw dégg ngeen na sif leen ci kaa yi mu gaaw waaw baax gars yi dañoo bëgg a yëg te dañoo am lu ñuy wax non mais bu ma kenn gërëm bu ma kenn sant nag waaw ñëw leen ci kaa bi rek non man li ma bëggoon laaj rek mooy est-ce que cas bi si le motif kese la quoi fu la jógee ah est-ce que cas bi le motif la jógee si le motif la jógee le motif moo tax ñu faat sa waay quoi est-ce que loolu la ah ñoom de loolu lañ wax xaw ma nag waaw kon baax na mais man góoma loolu am parce que dafa yomb trop le motif bëri na fii ku ne am na fi le motif mais c'est pas ça pour voilà pour man moom wax dëgg yàlla du le motif quoi nag bon yàlla leeral mais en tout cas amiin sant boobu ngay bañ c'est-à-dire que kenn du la kii parce que société bi moo war a doxee nii société bi moo war a di doxee nii ba yu bëri mën a wàññeeku c'est pas question que yow dañ lay sant wala dañuy kii mais da nga def acte noble boo xamante ne xam nga acte noble la quoi parce que da nga am loo xamante ne wax dëgg dañ laa wax yow nga ñëw wax même bu dul woon yow sax affaire bi dina kalaate mais yow li nga def nii maanaam da nga may jeunes yi ñi nga xamante ne maanaam da nga leen may courage parce que tamit ñun ragal nañu benn ragal suñu policiers yi ragal leen benn ragal boo xamante ne ñemewuñ jàkkaarloog ñoom pour wax leen sax yéen te boo xoolee boo xool policier war a ko ñeme mais nag loolu ñu dañ ko fekk suñu réew noonu lañ mën a doxee mais li nga def nii naaj maa ngi kii sant bu baax jaajëfati xewal jërëjëf David yàlla la yàlla fay David kontaan naa jaajëf David jërëjëf jaajëfati David kontaan naa kii nuyu naa la madame Sow taalibe Cheikh Lo
waaw sëñ Bada. waaw ziar naa la wér naka wér. mu sant kay. Ba yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah di la wax ni yow rek la leen topp wax dëgg fa yàlla yaa ngi leeral affaire yi lool jàpp ni ñoo ngi lay suivre. dëgg la. waaw ñoo ngi fii ci diwaanu Italie yow rek la ñuy suivre yàlla xam na ko. man saa boo taal live rek maa ngi ci suuf. maa ngi toppate maa ngi lay suivre bu baax a baax. xëy na nag maa ngi doog am chance tey quoi pour yéeg si sa live. ndeysaan dëgg la. waaye yow moom dëgg la. yow moom TikTok bi moom yow moom li ma la ci suivre ma si keneen yow moom yow da laay topp dëgg yaa ngi leeral quoi. waaw yal na yàlla leeral yàlla leeral bakkan dafa fort. amin dëgg la. waaw bakkan dafa fort quoi dëgg fa yàlla bakkan dafa fort. xam nga ci yaay moom la yaakaar nga ñëw buum ko daal di buum xaritam dafa ñaaw def na lu ñaaw a ñaaw sax yàlla xam na ko. ñaaw sax. waaw ñaaw sax ku koy jéem a protéger kay. wallaahi la bu doon tey jii fii la woon fii bu doon tey jii fii la woon ba léegi affaire bi leer na ñu ci bokk ñëpp jàpp nañ leen ba fàtte leen yàlla xam na ko. dëgg la. war na leer sax am na caméra de surveillance kay am na lépp. waaw dëgg fa yàlla fii de moom même fii de moom waxuma la sax kii de waaye buñ la ci xaw a kii dara rek moom buñ la jàppee moom di nga wax lépp. waaw di nga wax kaa bi ni mu demee lépp yàlla xam na ko. dëgg la de affaire bi daal yal na ko yàlla leeral quoi yal na yàlla leeral lépp. métti na loolu dëgg yàlla lii moom dafa war a jeex Sénégal bu defoon ku rey ñu rey rek affaire bi dina wàññeeku quoi dafa métti. yow nit ki defu la waxu la nga ñëw rey ko même nit ki même bu yoree sa say vidéo jëlu rey. jëlu ko benn yoon lan koy coow ñaari benn 1 mois 2 mois fàtte nañ ko ñëw ci yeneen. dëkk bi léegi am na yeneen problème yu gën a métti ay vidéo nit ñi ñoo ngi bëgg a tekki bëgg a liggéey bëgg a tekki pour ëllëg danoo tal ay vidéo yi génn ak yooyu noonu wallaahi te lu ñu ko waaw an ko daal nan di gën a defaraat jukko yi rek ak xol yi yaatu jukko yi yéenante jàmm quoi waaw boo xëyee dama liggéey nekk ci li nga war a nekk yàlla fekk si la waaw loolu mooy yoon quoi sëñ Bada ñu ngi lay ziar waaw di la daal yow ñoo ngi lay ñaanal yow ci kaw ci kanam rek incha allah sëñ Bada man moom jërëjëf taalibe sëñ Babacar Si loolu nuyu naa la sëñ Bada ñu ngi lay ziar baax a baax loolu yaa ngi am jàmm non man la boucler waaw boucler nuyu naa la Serigne Fassé na nga def maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay man de avant tout d'abord dama lay féliciter lu tax ma lay féliciter dama naan tey bu fekkoon tey ku jigéen ki ñu naan Nabou Leye tey ñëw na rek mu ñibbi këram exemple Sénégal yëpp dañuy génn ñi di def vidéo di la yàqul naan sëñ Bada la dafa bon lépp sëñ Bada ko indi munoo nekk Maroc di wax loo xam ne kon tey buñ téye Nabou Leye téyewaat ko continuer enquête bi dama naan Sénégal war nañoo taxawaat ñu ni Serigne Bada jërëjëf lu tax ñu naan Serigne Bada jërëjëf mooy tey Serigne Bada bi mu jógee ci prison bi booy boobu nekk foofu jox ay information bu ko neexoon mu téye information yi am ñu mu waxtaanal pour ñu jox ko xaalis pour mu noppi ndax loolu bari na fi ndax tey ji yow rek yaay ki nga xam ne yaa information yi jóge prison kon Bada bu ko neexoon mu contacté tey ay nit ni leen li ma yor ak li ma jox ci prison bi soo leen ma fayul du ma ko wax mais bi mu ñëwee deful lool Bada dani prison laa jóge te am lu ñu ma wax kon faa ma teg ko ci taabal bi lépp leer kon tey dossier bi buñ ko yëkkati waatee ba mu demee nii tey ginnaaw yàlla Serigne Bada la te lu ci doy waar mooy ñu bari ñu ngi doon xaar tey ñu ni Serigne Bada dañ ko Serigne ko jàkk la lu ne daal kon dama naan Serigne Bada lii mu ñemee ñu ko ñemee bariwul kon dama naan la félicitation parce que tamit bakkan dafa fort li may wax tout le temps rek Bada mi yéenewul Nabou Leye prison yéenewul kenn prison muy man muy kenn nag kenn mais bakkan dafa nekk loo xam surtout rey nit bu ñu reyee nit dafa nekk loo xam dafa war a leer feeñ parce que ay nit kenn mënul sàcc portable def prison ay at tey bakkan fort parce que bakkan kenn tey yaayu Aziz Dabala yóbbu ko Màkka tabaxal ko kër loolu mënul remplacer bakkanu doomam bi ñu jël ndax tey yaayu Aziz Dabala tey bu toogee rek xelam dem si doom rek jour boobu rek mën na see dee bu xalaatee nañ reyee doom rek mën na cee wàcc liggéey kon bakkan duy caaxaan kon li may wax tout le temps rek Bada muy Aziz Dabala muy Nabou Leye muy ku ñu naan tarbaak yooyu yëpp gis nga nit du complexe mooy gis nga ay affaire de tur diw am na tur wala kii star la wala kii papaam dafa am xaalis wala kii déedéet képp ku teguwul ci yoon dañ la war a teg ci yoon loolu mooy dëgg loolu mooy yoon gis nga sëñ Bada ki yor milliard ak ki mu yorul milliard ak pauvre ak ki dul pauvre ñooy yem ndax da lay wóor ni tey ñiy def lii bu fekkoon ni tey jii dossier bi amul ay nit siwuñu si comme ni ko ay nit yoo comme siwuñu dossier bi du demee nii
kon dañoo war a yemale même pied d'égalité ku siiw ak ku siiwul kon dama naan sëñ Bada ñun kontaan nañ parce que lii la ñuy xaar ci influenceur mooy lan li ñuy nëbb ak li nit ñi ragal a wax nga am ci ay preuve ndax ba tey sëñ Bada bi mu ñëwee indi information bi sëñ Bada waxul ni Nabou Leye def na wala kii def dañ ni nettali nañ ko ca prison ba kon tey Bada ñëw indi loolu ci penc mi sénégalais yi débat loolu juge d'instruction deuxième cabinet bu Guédiawaye ak Pikine yëkkatiwaat dossier bi ndax tey kon sëñ Bada bu indiwuloon lii dossier bi kenn du ko yëkkati kon dama naan sëñ Bada jërëjëf néewuñu nag ba tey Nabou Leye def ko la ma wax sànq rek wala kii de déedéet Bada am na information teg na ko si table bi yëkkatiwaat nañ dossier bi ñu ngi topp dossier bi ndax ñaari nit ñu rey la muy ñaari bakkan ndax moor dafa nekk loo xam ni yemul ak lenn jël bakkanu doomu aadama yemul ak lenn léegi nag comme ni ko Bada waxee am na kuñ si woon muy artiste boobu Tarbala bàyyi nañ ko ndax jour sa dañoo annulé ñu bari si bu ñoon dañoo reporté audition parce que wàllu yoon daa am neneen nu muy doxee parce que Sénégal métti na métti goo xam ne boo waxee rek dañ naan diw da ngaa bañ dit da ngaa bañ ni dit da ngaa bañ ki da ngaa bañ ki fekk demeewul noonu comprends nga kon dafa nekk loo xam lii duy caaxaan parce que lii dafa nekk loo xam lu wër monde bi la lu ñu waxtaanee mu wër monde bi mu nekk dese bu doy waar kon dañ ko war a topp xam ñu ko rey buñ dee ba xam ñii ñoo rey ñii dossier boobu ñu lijjanti ko même wàllum dee yi da ngay dégg pareen saa diw dee na dee bu gaaw fekk dee yooyu noonu du naturel mais boo ñëwee di ko wax rek sénégalais ñàbb la ndax sénégalais dañoo complexe ku siiw ko sénégalais moo complexe nit ko am tur te monde ku siiw ak ku siiwul ñoo yem kon dama naan sëñ Bada da nga am ndam li nga am nag li ma wax rek sëñ Bada ba tey néewul diwa def diw def dafa am luñ ko jox te am na ñeneen ñoo xam bu ñu leen ko joxoon ndax li nga def ni comme fit rek ko koy def koo xam ne xaarul wéef rek a koy def ndax dama ni la dossier bii ñu la jox ci prison bi barki sëñ Bamba man wóor nañu ma boo soxla woon xaalis doo ci wax kon wax nga ko ci pet ñu jox la xaalis bu baree bari nga noppeek moom nga ni man prison wax ñu ma fa dara mais da nga ñëw jël lépp teg ko ci table bi wax ko kon dama naan la tey dañ lay wax félicitation ndax ñu bari nangoogu ñoo génn di wax de bi nga déggee ni Nabou Leye yóbbuwaat nañ ko prison ñi la doon attaqué ñëpp gis naa ni kenn waxagul wala kenn defu ci vidéo parce que man jàpp naa ne ñu si bari xaw nañu rus parce que liñ yaakaaroon amul kon dama naan encore bravo sëñ Bada tey da nga am ndam la leen nag mooy sëñ Bada li mu waxoon commencement bi sëñ Bada yéenewul kenn prison ndax prison kenn yéenewu ko kenn man mii di wax tey su ma sañoon sax Nabou Leye moomu ñu demaat yóbbuwaat ko ci prison bi ndax mu ngoon si biti doon sant yàlla du dem ci prison bi mais dafa nekk loo xam ni li ñuy wax rek faat bakkan la te bakkan dafa fort ndax lii dal ay Aziz Dabala mën na maa dal man mën naa dal sëñ Bada mën naa dal keneen ak keneen ci réew mi ndax jombul kenn parce que gis nañ crime yi dafa bari ci réew mi rey yi dafa bari ci réew mi amaana danga naan diw mii rey ñaari nit bàyyi nañ ko mu ñibbi kon man su ma reyee du mujj fenn kon loolu tamit faaw ñu siy bàyyi xel ñu war a def képp ku rey nit mu wóor ni kii moo rey buñ la mënul rey ñu tëj la si prison bi à vie loolu mooy dëgg loolu mooy yoon parce que bakkat nekkul lu ñuy caaxaanee gis nga boo gisee bitim réew ay Europe ay France États-Unis dëkk yu mag yooyu noonu ñu ëpp ñu tey ñooñu kafewuñ kafewuñ ay rey wala ay caaxaan par rapport ak Sénégal ni ñuy kafe affaire dafa ëpp ndax léegi Bada booy génn sax wóoratul ndax à tout moment mën nga génn xaaral ma dem Pikine wala xaaral ma dem Gàddaay mais sa bakkan mën naa rot ci mbedd mi ndax lan rey yi bari na chaque jour nga dégg barki Demba Ndiaye kii jabaram rey na ko kii jëkkëram rey na ko kii faram rey na ko kii rey nañ ko si tabax bi kii rey nañ ko fële bu subaa nga génn ñu may nañ ko liberté loolu képp la amul leneen kon loolu laa amoon Bada lu ma si sànni di la jaajëfal bu baax maa ngi suuf sëñ Bada ni dëgg la lu leer naa ñu mel ni la wax moo tax waaw maa ngi ñëw ci yow Zerina li kii Kaba lu leer la wax mais it bu leen fàtte ne bii buñ paree ci bii deewu bàyyi jal bi ménageur Wally Ballago Seck Mariasin may sa digge maar dafa war a leer Keba ñëwal Keba Cissé ñëwal sëñ Bada maa lay siyaare delloo siyaar ndax dafa am baa yaa si jàmm baa yaa si jàmm am na lu ma ci jox information bu dugg sama nopp waaw baa yaa si jàmm baa rek si nuyu gaay maa ngi yëpp ci jàmm sëñ Bada maam yow lu ngay def maam dafa rafet maam yow nu comme yow bi ñawoon beneen personne Sénégal maam bëri na dee complet yoo xamante ni il faut que day gars yi dañ koy leeral yaa ngi dégg yow lu rafet ngay def barki Serigne Touba maa ngi nii xoolal Italie laa nekk di fa taay ci gannaaw sama rakki papa moo sax papa ay doy baa Dakar googu lañ ko reyee billaay wallaay tàllaay Kaolack lañ dëkk dafa ñëw foofu di daanu dooni di liggéey foofu léegi mu liggéey bu wàcc ànd ak moroom ñi di ñibbi si la ko gars yi agressé gars yi ñu mu ànd daw moom mu bañ a daw gars yi jëm ko paaga foofu maanaam ay dee complet moo bëri foofu
Dakar billahi wallahi taala ay waay noonu lañ ko ñaaw na reyee tam mu yore jabar bu ndaw ak doomam bu ndaw billahi wallahi taala oh barki alxuraani karim yàlla maam lu ngay def dafa ay rafet waay ji la dama see kontaan trop parce que dafa bëri dëgg la quoi dafa bëri dee ay di ànd nit di rey nit di complot loolu moo war a jeex Sénégal te du billahi mujj wallahi fenn te du mujj fenn te du dëgg la de dëgg la jërëjëf jërëjëf Keba dama kaa kontaan nañ di la rafetlu jaale trop di la dama kaa jaale rafetlu foofu trop waaw gars yi dëgg moom la ñu nga def jërëjëf comédien mais nekkul comédien de jërëjëf dëgg la dëgg la tur dëgg la ngay jërëjëf jox wallahi yaasin jërëjëf waaw jërëjëf manoo ndeysaan maa lay ñaanal yow gudd dëgg fan la ak wér waaw ndeysaan yàlla dëgg la musale si amin cat amin ak làmmañ amin waaw ñu xamul moom xamuñ amin mais barke moom nekk si loo alxuraan nekk rek bañ a dugg si lu nekk su dul noonu dëgg la waaw nga bañ ñu dëgg fekk la si la xamante ni buñ la fekkee di nga ruus wala say bokk dinañu ruus loolu moo am solo ci àddina waaw amul leneen dëgg la dëgg moom bu ñëwee wax ko rek booy dee moom dee rek mais bu dëgg ñëwee wax ko rek waaw ndeysaan amul leneen booy dee dëgg si la dëgg boo dee si dëgg boo dee rek waaw dëgg la sin borom yeggali la jërëjëf waaw man jërëjëf kontaan naa ci Keba lu ngay def jërëjëf dama kaa rafetlu trop billaa wallaay ma la ma wax yow ni barki ndeysaan alxuraan deewu acci daba maa la si gën a am ba naqar billaa wallaay taalaay barki alxuraan parce que ñëpp la am na def loo xamante ni rafetul quoi ñëpp waaw la booy def rey ni boo ko xoolee ni sa bopp wala boo xoolee ni sa rakk wallaay kenn du rey kenn dëgg la waaw man nag loolu laa moon si li may wax di la kontaane merci trop di la ñaanal merci jàmm man moom ku la bëgg laa merci billaa wallaay taalaay dama lay dëgg siifur la toujours dama ndeysaan lay siifur waaw ndeysaan dama Keba lay lay ñaanal la gën a bëgg ndeysaan toujours dama lay ñaanal di la ñaanal jàmm gudd fan ndeysaan waaw waaw ndeysaan boo dëgg la waxee amin amin boo waxee loo war a wax ba mu jeex fayal sa live dam sa ndeysaan yoon bu la kenn dugal si loo xamante ni na ko suru noonu fii Sénégal la dëgg la yaa ma gën a xam waaw waaw ku nekk sa bopp war na laa doy misaal am ñoo xam ne dañ lay dugal ba nga dugg ñu rocceeku génn mais booy wax boo la war a wax jeex fayal sa live dam sa yoon waaw di la kontaan ne seen jërëjëf bada kontaan naa si yow yàlla may jërëjëf leen fan ko gudd ak wér jërëjëf amin amin barke alxuraan amin waay Galas nuyu naa la Nayel maa ngi lay ziar waaw bisimilah dellu ziar barke Sidi Ibrahima Fall kéemaan a ngoog ndeysaan jaajëf def jaajëf def nga Galas kéemaan de ndeysaan def nga jërëjëf kéemaan bu rëy ay Galas waay gisuma monsieur le juge mais kontaan na parce que wàccel nga ko liggéey boo ndeysaan xamante ne nii fi mu ne nii dëgg la liggéey dëgg bu la yéeme nga ko wàcceel mais di dëgg la la wax di la ñaaxaat ndax li nga def boo doonul ku intelligent ak ku amul xol du ko def munoon ngaa xam la nga xam génn toog jàpp sa njàmbur mais da ngaa dëgg la génn teg lépp Sénégalais yëpp gis ko te buñ koy wax dëgg la ñëpp a ngi yaakaar ni Bada li muy wax du dëgg mais tey am nga dëgg seen kaw yàlla na la wallaahi suñu borom gën a jàppale ci li nga nekk amin amin di la amin wax barke ne la barke tey alxuraan jii amin ñaanalu mu la yàlla sax nga dellu Sénégal léegi dama lay ñaanal yàlla xolal barki Sëriñ Bamba amin nga dugg ci dëkk bi amin parce que amin amin ñun niñ la bëggee noonu la am ñu la bañee te gis nga ndeysaan dëgg la sénégalais xolam fa mu toll bu bañee nit la mu ko mën a def Aziz Dabala mi ku ko def nii xam nga ni kooku suwaay ma ne la borom xol bu ñaaw bon na rek a ko mën a def bu bon billaahi barke nte bi billaahi wallaahi léegi dëgg la nag de dinaa la xamal ñaari baat de am nga ay nit sa ginnaaw dëgg waaw la man influenceurs yi jërëjëf au ma temps wu di toog fii di seetaan ay influenceurs mais yow dama lay suivre parce que booy wax dama lay seetaan ni ngay waxee mu leer ma ne kii li muy wax ndeysaan dafa dëggu waxoo pour lu neex dëgg la sénégalais da ngay wax dëgg joo xamante ni tey jii sénégalais dañ koy gis teg ci seen tànk yow nga sulli ko kon yàlla na la sëñ Fallou gën a ndeysaan jàppale yàlla na la yàlla may amin wér gu amin yaram amin te yàlla amin boo waay gaaw a dellu amin Sénégal waay léegi duggal ci dëkk bi fii amin fii la dëkk bi nekk fii amin fii mooy fii yoon dafay am dëgg la fële amul yoon dëgg la man su ma mënoon sax dama lay yónnee gilet dëgg pare-balles la nga koy doxantoo parce que tey jii sa waay gars yi ndeysaan ndeysaan yëngal nga jërëjëf mbóodi de jaajëf ndeysaan jërëjëf yëngal nga de ndeysaan jërëjëf yàlla na la yàlla jërëjëf yokk leer bu baax baay bëgg naa la jërëjëf Galas jaajëf jërëjëf bëggee jërëjëf maa ngi sa kenn ginnaaw ku mu laa xeex jërëjëf jërëjëf jaajëfal Nayel Nayel nuyu naa la Zolina Zolina ba yaa ngi am jàmm sëñ Bada naka yi tey ça va alhamdulilah maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax yàlla yéegal sa wàccuwaay macha allah di la paix sëñ Bada di wax ñëwal ci ne ñëwal ci avant may ñëw sax ci kii bi si thème bi mooy abonné yi ku yéeg boo abonné wu sa morom nag abonné sa morom parce que yaakaar na ñun ñëpp benn lañ ci fii ñu nekk nii tey man sëñ Bada su ma la nee man musuma yéeg si live
di ba ma nekkee ma tëjee sama TikTok mosuma yéeg si live sa live ci laa njëkk a yéegee dëgg la ndax lan maturité bi nga am léegi doon naa la suivre nag mais mosuma yéeg si live ndeysaan mais Bada bi ma dëgg la xamoon démb ak bi ñëw tey du benn kuy ŋàññ li sëñ Bada nekkee dafa fekk boobu dalaa yuuxulewul ndeysaan dëgg la ku toll fii tey maire bi toll tey jii nii dina bëgg taxawaay bi nga taxaw mu taxawu la nga taxawu ko lu ci nekk mbub mu ci nekk danga koy natt sa bopp bu la jotee nga xam ne war nga koo mën a nattal war nga koo mën a solal sa nawle gis nga yéen ñiy góor mënoo leen a xam sax diggante ndey ak doom nan la mel mënoo leen koo xam yéen ñiy góor loolu yaakaar naa ne yàlla suñu borom si ndey ak doom dong la ko def wallaay la azim yaay Aziz Dabala su leen ne woon tey jii doomam bés bi mu doon génn àdduna la mu doon yëg si yaramam moom rek moo ko xam barki yonent bi li mu sentir moom rek moo ko xam ci bés boobu noonu te wallaahi bu fekkoon ne tey laajoon nga ko mun naa kitaabu ci alxuraan ne leen bés bi sama doom ba muy dog mu ngi ma fekk maa ngi def nangam parce que daf koy sentir daf koy xam yàlla leeral lii lënc lii nga xam ne moo lënc sa xelu jaam yépp yàlla ko yàlla leeral ci barki Seydina Muhammad si barki weer wi ñu nekk nii képp koo xam ne laale nga ci wala nga taqe ci yàlla la yàlla weer ba ci gu ndar kam si barki Seydina Muhammad surtout loolu yàlla amiin yàlla weer ñëpp si barki yonent bi dañ leen war a jëli waaw jërëjëf amiin ñooñu wax dëgg yàlla surtout loolu rey nit ba pare di dox ci réew mi dañ la war a jëli moom waaw kaa bi moom leer na nañ amatul làq-làqal de wax dëgg yàlla li ci leer dafa bëri joli naa nuyu naa la sëriñ bi naka moom waaw paaka nga sëñ kenn du ko Bada jiitu ci mbaram noo def maa ngi lay nuyu maa ngi am jàmm naka yi di tey nuyu ñi ma fi fekk ñëpp di nuyu ñi si suuf waaw man cas bi daf ma intéressé trop parce que depuis le début dama koy suivre de minuit à l'aube di ko suivre tous les jours waaw man nag sama waxu démb damay wax alhamdulilah rek parce que boobu ba tey piste yi ma taxawoon yëpp dëgg-dëgg maa ngi si gis sama bopp macha allah parce que man bi may seetaan affaire bi rek gis ndaw si en premier lieu bi mu taxawee ne Aziz dee na lan la et après fii ñëppay dee et alors c'est quoi le problème man foofu dama jaxasoo parce que man mi nga xamante ni sama yoon nekku si xaw ma Aziz xaw ma ndaw si nii da daan nii deev man bi ma wax ci bi ma gisee Aziz dee na rip rek dama tiit quoi dafa am lu jóge si man bi ma déggee rey bi affaire bi gën ma choqué waaw ma taxaw léegi bi ma topp affaire bi di seetaan bi ma déggee ñu ne dañ ko laaj heure de crime bi foo nekkoon mu ne mi ngi doon nelaw après waa libéral génnee ay information te ñooñu yu fiable la ñuy joxe ñu ne enquêteurs yi dañu démasqué ni moom nelawul woon parce que téléphone am mi ngi doon borné ci lieu de crime bi en même temps mi ngi woon en communication boobu dama taxawaat ma ne ya mais kii dafa fen parce que daf ne da doon nelaw te moom mi ngi dëkk ba ginnaaw raay xaw ma caaroy Aziz dëkk Technopole à 8h du matin il faut préciser l'heure que Aziz on l'a assassiné à 8h du matin waaw ma topp cas bi rek ma ni kii daal dëgg man su ma bokkoon si enquête bi dama koy taxawloo quoi waaw ma topp enquête bi di seetaan enquête bi kuy wax rek dinaa la déglu ma dégg ñoom Aïda biñ demee ba affaire bi am ñu ne Nabou daf ko woo ni ko man de démb ba tey maa ngi woo Aziz jotuma ko waaw dama bëgg a dem dajji këram te borom kër gi nee na duma ko dajji tant que membre de la famille taxawul après par la suite ñu dem ba xam ne borom kër gi waxul loolu kon kooku fenaat na turam day ñëw à chaque fois te turam saa yi buy ñëw dina wax lu dul dëgg wala quelque chose comme ça ma jaxlewaat trop ma xalaat ni Serigne Bada xanaa yow soo dëkkoon ak comme par exemple dëkk nga ak Paate ñun ñëpp ñooy nekkandoo waa kër ñoom sa waa kër sax xamuñu fi nga dëkk parce que waa kër ñoom Aziz nee na ñoom duñu dem kër Aziz xamuñu fu Aziz dëkk ñoom loolu lañu wax waaw xanaa yow Serigne Bada man balaa ma fiy tëb waali mi nga xamante ni yéen ñaar yéen a dëkk di woo Aïda ma woo waali ba pare man musuma dégg fu ndaw si ne moom bi mu woowee Aziz jotu ko moom woo na waali te xam na ne Aziz ak waali ñoo dëkk lan la xam ba woowul waali ma taxawaat lii dama ko topp de ñu ne waat bi mu woowee Aïda woo magam bu góor bi nekkoon diw de nee na faaw nga ñëw parce que il faut ku dëkk ci kër gi ñëw te moom dane su kooku ñëwul day dajj ndayu bunt bi pourquoi ces genre de vocabulaire là lan ngay énervé lan ngay excité ma taxawaat bi nga ñëwee nga ànd ak Modou Kane bi Modou Kane ñëwee ba ñu dajj bunt bi yow indi nga sa dajjkat bi Modou Kane ne day ànd ak police da nga ne ko déedéet indi nga policier bu dëkk ginnaaw raay xaw ma lan xaw ma caaroy police caaroy
bi Modou Kane ñëwee bi ñu dajjee porte bi danga ne Modou duggal ndax yow yaa bokk ak moom pourtant moom moo bokk ak moom dëgg la waaye yow ci kër gi ngay nekk tous les jours pourquoi nga ne ko duggal yow yaa bokk ak moom pourquoi mu bëgg ko duggloo pourquoi ma taxawaat foofu ne ndaw sii day dëgg man de ndaw si pour man ku ko jàpp sa mooy sa moowu clé du puzzle Sénégal nañu bàyyi parparloo ñun amuñu ku ñuy bëgg ak ku ñuy bañ parce que mooy li nga wax sànq rek tey jii moom mi ndaw si bu ko lii daloon man fii ma taxaw nii dama fiy taxaw pour xeexal ko ndax nag dëgg waxuma sax jullit mais képp kuy doomu aadama ak yàlla nu mu fonkee doomu aadama wa dëgg war nga lijjanti war nga xeex pour Aziz am justice parce que loolu soo ko xeexalee Aziz xeexaloo ko Aziz sa bopp nga ko xeexal ndax lii mën na dal ku nekk ci ñun ma lay kontaane nag dëgg tey moom dëgg sama xol dafa sedd parce que mënuñu jàpp ñi nga xamante ni nii mooy li nga wax dangay tux benn joint yamba ñu jàpp la tëj la gis ay ñuy wax nit à chaque fois sa tour di ñëw ci double meurtre et écoutez-moi bien Aziz il a pris 12 coups de couteau Wally 33 coups c'est énorme quelle haine kon ñi ku leen rey ku la xam la te ku la jàppal haine la parce que nit ki man gëm naa ne boo ko jamee benn ñaar sax di nga taxaw ñett mais 33 coups koo ko jam ban haine nga ko jàppal sa biir xol kon kooku ku la xam la ku la jege la nit bu la xamul mënu la eenal yenn eenal yi dañuy waxante dëgg Sénégal nañu bàyyi parparloo nañu bàyyi kuy wax dëgg ñu bëgg tëj sa gémmiñ man de duma noppi maa fi duggoon barki démb def photo sëñ Assane Salaan bi dugg ba fii nga ne ma dindi ko gis nga dama dem dindi sama profil parce que li nga wax peut-être yow xam nga si dara moo tax nga wax ma ko man it xaaral ma dem dindi ko comprendre nga dama bëgg Aziz mu am justice Sénégal nañu bàyyi parparloo Sénégal nañu bàyyi ku jug pour wax dëgg ñu ne la doo ko fi waxee coïncidence yi daje si ndaw si moo bari ba jaaxal ma man waaw ñu bëggoon nag képp ku ci bokk nga laale ci de près ou de loin loolu moom Zolina xaaral nga eggaleel ci loolu dama lay def sax modératrice yow kontaan naa ci loolu waxtaan ba pare damay abonné ci yow delloo naa la sa abonnement merci waaw non macha allah dama bëgg nit ku dëggu nit ku nangu dëgg nit ku parce que jafe na ci jigéen nga conseillé ko dara lu baax mu topp loolu ñëw di la ko wax donc waaw loolu li may wax xam naa ko léegi Bada ku wax noonu man la boucler ma ni Bada comme li may wax léegi rek li ma waxoon daaneeloon rek fa laay daaneeloon après bàyyi gars yi continuer même yow it booy ñëw di waxtaan même si live bi wala booy def vidéo faaw ngay del gën di leeral rek ni yow sëñ Bada yéen woo kenn prison néewoo ni kii def na wala kii deful dañ laa jox information bi ca prison ba nga nekkoon ka la ko jox moom yow wóor la ni kooku tey mën naa ni amaana dani xaaral ma sosal ñii pour ñu dëgg prison wóoru la amaana ka nekk ci prison ba dani yeggale s'il te plaît bouclier may ma yeggale bul ma dagg s'il te plaît waaw yow ñëpp nee nañ ñu jege bokk entourage bi ñëpp nee nañ yow tu avais les doubles clés de la maison pourquoi tu dis kaa leen ñu dajj te yow nga yor clé pourquoi nga yor clé ngay woote pour ñu dajj pourquoi pourquoi ñu ne duñ ko wax mais dañ koy wax ay piste la yu ñuy soulever te dama ni kii ku ko jàpp moo clé ku ko bàyyi moo clé parce que coïncidence yi daje si moom yëpp man ko ma ni loolu yëpp ay coïncidence la dañuy waxante dëgg bu ñu jaayante man damay xool Aziz comme c'est mon frère parce que lii daf ma metti trop man bu ma xalaatee 33 jam dama koy toog di ko compter naan mais kii 5e jam bi la deewee 7e bi 10e bi mais pourquoi il continue elle je sais pas pourquoi waxuñu moo rey parce que ñun fekkewuñu loolu te booy bi kenn du indexé nit ne yow mi yaa rey parce que fekkewuñu te booy bi wax na ki rey ak ki jekkali kon jeex na kon tey loolu yëpp su dajee si nit ki ka nekk ca prison ba dem tudd kooko ne diw mii nangam man day dëgg damay taxaw parce que nag foo nekkoon maa ngi nelaw ñu xool nelawoo foo nekkoon yaa ngi ci bopp koñ bi loo fay def à 8h du matin lan ngay def ko bopp koñu jàmbur lan ngay fen man boo fenee rek damay man nit boo fenee rek damay taxawaat ci say mbir man bëgguma kuy fen donte dangay dee sax waxal dëgg Sénégal nañ leen jàppalante Sénégal nañ leen bëggante Sénégal nañ leen ku nekk na ngay xool nit ndax yàlla dafa fonk doomu aadama daal yàlla moo ko wax yàlla moo ñu ëpp yërmande téeméeri junni yoon gën ñoo bëgg jaamam yi te dañ ku rey si sa tayeef nañ ko rey waaw ndegam yàlla moo wax loolu nag kon jàpp naa ne bu ñu reyee nit nga jàpp ne war nga cee wastu ak en tant que nit ak nit waxuma la sax jullit dëgg te defoo ko wala nga gis ku koy def nga taxaw ne danga koy ŋàññ wala danga koy diaboliser yow naa fekk nga te lii képp koo xamante ne dangaa merci nit kuy wax dëgg
dëgg-dëgg li dal famille Aziz dëgg-dëgg ah yàlla na la dal kon nga xool loolu laa amoon ci lu may wax maa ngi jéggalu bu dee dama fee juum dëgg-dëgg justice kese laa bëgg ak dëgg rek laa bëgg pour Aziz ak Wally pour ñu mën a reposer en paix parce que ñi nekkuñu si jàmm ñi tëdduñu si jàmm te dañoo war a tàlli tamit xam nga ñun ñëpp ñuy xool Aziz comme suñu frère ça fait mal moi j'ai très mal j'ai très mal da ngay dem ba da ngay jaxasoo daal yi en naka la ko nit di amee si xolam 33 jam nga jam ko doomu jàmbur xale bu ndaw jam benn ñaar ñett ñeent ba 33 c'est énorme ñu ne duñ ko wax ça fait mal Serigne Bada maa ngi lay kontaane di la wax ni le combat continue parce que ñi si des il faut ñu génnee leen le combat continue bul bàyyi parce que boo nekkee si yoonu dëgg moom waaw nii rek lay demee di nga gis ku nekk taxaw bëgg la ŋàññi mais bul bàyyi te keroog bi may wax naa ba dugg ci baatin mais xam naa baatin bi dama koy leb tey rek ba beneen yoon amul problème ma bàyyi ñeneen ñu dugg ñu wax kontaan naa trop yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm te ñi si desit yàlla na nañ feeñ léegi balaa yàgg dara ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dëgg la de waaw jërëjëf ñi ko tëgg ak li tax ñu tëgg ko loolu dafa war a leer dafa war a leer paaka kenn du ko jiitu ci mbaram déedéet comme justice mi ngi def liggéeyam am na ci loo xam ne du ma ko wax di taal réew mi wala ma di ko yëngal te damaa weex dum dëgg la maa ngi toog nag di déglu man lin ma wax jàpp naa ko enregistré naa ko te xam naa ko te su ma ko tegee ci table ji Sénégalais yi dañ xam ne wax ju yenn maanaa la ci ñi ko bëgg a gëm léegi nga comme justice mi ngi def liggéeyam ñi ngi toog di déglu justice waaw man moom maa ngi toog di justice ndax nag am na ñuy doxi seen soxla mais écoutez s'il vous plaît ma répété leen phrase bi mais est-ce que nit yi non seulement phrase bi sax mais man su nit di wax dama lay zoom parce que man dama xaw a garaaw daal dama lay zoom pour xool sa visage lan ngay dégager Aziz dee na lan la et après et alors fii ñëppay dee c'est quoi le problème est-ce que dégg ngeen phrase bi ba mu jeex c'est quoi le problème yow lañ koy laaj xam nga lu tax yow lañ koy laaj parce que ñun ñi si yoon nekkul ñun ñii daf ñoo def problème kon bu dee yow mii ànd ak moom ñaar fukki at yaa mën a wax c'est quoi le problème dëgg man dinaa la laaj yow mii nag dëgg c'est quoi le problème yow laa koy laaj je suis désolé yow laa koy laaj c'est quoi le problème yow laa koy laaj yow mi dégg sa xarit ñu jam ko 12 jam nga teg si sa bët ndax yaa ànd ak mag ja xaw ma rakk ja yow defu la problème ñun ñi ko dégg tiit jàpp suñu bopp nga ni ñu c'est quoi le problème ah Bada yow laa koy laaj yow mi tiitul raful yow mi laay laaj c'est quoi le problème merci beaucoup kontaan naa man maa ngi si suuf taxaw di seetaan Bada léegi man fi may daanelee rek mooy comme li ma wax rek yow saa booy ñëw muy live muy vidéo mooy li ma wax Bada néewul tey Nabou Leye moo def wala keneen ak keneen def Bada liñ ko nettali si prison bi rek loolu la ñëw indi teg ko ci table bi man aussi man seetaan naa bi yëpp amee seen beeg yëpp mais ba tey man li ma wax du ma ni Nabou Leye def du ma ni kii wa def justice am na te xam naa ne ñun suñuy police ak justice su Sénégal xarañ nañ comprendre nga du ma ni ki nekk ci prison bi li ma waxoon sànq du ma ni ki nekk ci prison bi mooy xaw ma Modou lan li mu wax am na wala amul parce que ñaari version dafa am tey ki nekk ci prison bi mun na woo wax boo xam ne tey jii amaan dani prison bi da du ma fi deewee ñoom ñu nekk ci biti te bokk ci mbir mi du ma ko def dama leen di dénoncer ñu àndandoo tëddandoo ci prison bi bu dee à vie la ñu tëddandoo à vie kenn xamul mun na nekk ci prison bi tamit mu ni comme ni ko olof Njaay di waxee rek di ngeen ñëw dinaa leen taqal même boo leen ci laal dinaa leen taqal kon suñu justice am na xam nañ léegi beneen mooy même police tout le temps day def autopsie mais duñ nangoo autopsie dañ ko war di teg ci penc yi nit ñi di ko gis comprendre ñuy xam li xew ak nu mu demee ak lu ko waral loolu dafa am solo comprendre kon sëñ Bada encore comme ni ko ñëpp waxee tey rek félicitation comme ni ma ko waxee woon sànq rek laa lay waxaat di la wax ne la fi nga ko jàpp fii la gis nga boo nekkee ci réseaux sociaux ñaari waroo koo dem waroo complexe waroo ragal prison kenn ragalu ko man dama ko wax ba leen sëñ Bada ragalul prison ndax prison tëj am na mais ubbi rek moo ci topp ay damay noppi ndax damaa ragal prison pour lan kon dama naan sëñ Bada ñëpp kontaan nañ parce que dossier bi dafa nekk loo xam ne kenn ko da nga ko def comme sa dossier parce que li dafa nekk kenn ko ne da ngay jàpp ni lii dal Aziz Dabala ak booy boobu noonu man xaw ma Aziz Dabala xaw ma booy boobu noonu ci réseau bi laa gisee comme ñëpp mais day mel ni bu la daloon man wala mu dal ku ma jige wala mu dal keneen ak keneen
kon justice bi dafa nekk loo xam lii dafa war a leer nañ ndax li bu leeree tey ji ñu ni ñii daal ñii tëj leen nañ à vie day tax bu ëllëgee képp koo xam ne waroon ngaa rey nit wala demoon nga kooku ba koy rey di nga ragal mais tey bu ñu gisee ne ay nit dee nañ ñu jël leen ay nit génn ci yooyu nit ñi mais rey yi day gën a bari moo tax rey yi bari ci réew mi rey yi réew mi fowukaay la réew mi léegi booy génn dem fenn sax da ngay tiit dana nga naan man maa ngi dem maa ngi jógee Guédiawaye dem Pikine mais à tout moment mën nañ maa rey maa ngi jógee Pikine dem Dakar en tout moment mën nañ maa rey ndax lan rey yu bari yi kon loolu lañ si war a dafa war a nekk loo xam lañ si war a teel a jug lijjanti loolu la muy justice si ñëpp comprendre kon sëñ Bada fi nga teg sa tànk comme li ko ñëpp waxee rek fi nga teg sa tànk foofu la du ma ni am nga ndam dangaa am lu ñu la jox rek nga ñëw indi ko jiñoo kenn ni moo def wala kii deful déedéet prison nga jóge nga toog ci prison ba am ñoo nekkal ci prison ba ñu jox la ay information nga ñëw teg ko ci taabal bi li des nag mooy comme la justice moo ci des moom mooy leeral justice mooy ñëw wax ni ñi def nañ wala defuñ genre yooyu noonu kon ñu ngi xaar enquête bi dafa nekk loo xam kenn waru ko yàkkamti nekkul enquête bu ñu war a përëx loolu non ñaari nit yu dee la mu nekk tey loo xam ne def na tour monde bi ñëpp di ko waxtaane kon justice na jël temps def enquête bi ndànk ñu xam mbir mi ni mu demee mu leer nañ ñu atte leen teg lépp ci yoon képp ku ci taqee koo mënti doon laa wax même bu fekkoon sax ministre nga doon nga taqa ci dañ ko war a xam yóbbu la prison nañ bàyyi complexe amul sens ay kii artiste la wala kii footballeur la wala kii dafa siiw la mooy siiw ñëpp ñoo yam ñun ñëpp ñoo yam kon sëñ Bada jërëjëf maa ngi wàcc suuf tappa de continuer di la féliciter encore di ziar ñëpp ñu nekk si live parce que lii lañ soxla mooy lan luy nëbbatu ay nit ñëw teg ko ci taabal wone ko man xam naa la de nee naa sëñ Bada dossier bii ñu ko wax bu doon keneen la du ko wax ndax mën naa encaisser xaalis rek noppee ñu ne ko tëjal sa gémmiñ jox la xaalis bari tëjal sa gémmiñ mais defoo ko da ngaa ñëw indil ko Sénégalais yi ndax lu Sénégalais yi soxla woon la amaana boo ko waxul woon heure bii ni dossier bi fàtte woon nañ ko parce que nekk na loo xam ne Sénégalais yi waxtaanee tuñ ko woon sax wax dëgg yàlla fàtte woon nañ ko franchement te nag buñ ko fàtte woon ñee nekk ci prison bi kon noonu la ñuy nekkee ci prison bi te duñu xam Aziz Dabala ku ko rey ak ñan ñoo ci taqee ak nu mu demee kon dama naan la sëñ Bada engagement bi nga jël ba jël dossier bi teg ko ci kaw table bi yeewaat dossier bi ñëpp di ko waxtaanee nga am fit boobu noonu te bu la neexoon nga jël xaalis comme ni ko ñeneen def bañ te doo ko def kon dama naan la sëñ Bada félicitation fii complexe neuf bu nañ bàyyi complexe yi nañ bàyyi complexe jërëjëf sëñ Bada jërëjëf bouclier bu Lat Diop siyaar na la bu baax di la jox sa wàcci waay waaw nga nuyu ñu président bu baax Serigne Djili maa ngi lay ziar ñaafara waaw sëñ Bada ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Djili xam naa li ma waroon wax lépp Solina mi wax na ko ak bouclier ak yow mii tamit wax nga ko wax nga lépp yow tamit wax dëgg yàlla man nag maa ngi lay wooye fii ci Touba Mbacké di wax ni maanaam mbir bi nga xam ne si ni mooy mbirum Aziz Dabala dafa ñor askanu Sénégal yëpp ñor ñëpp rek président ba ñor na président ñor ministre ñor lépp ñor député ñor lépp ndax wax lañ ko assemblée ay yoon di jaajëfal nag suñu justice réew ndax lii lañ doon séentu ndax gëm naa ni seen tekkeeral bi am na lu ko waral muy gëstu mbir mi ba mu leer te li fi ak ñi rayoon Aziz Dabala góorgóorluñ leen yeew leen ci buum yóbbu leen ba fiñ ko defee woon bu kenn amagul xel mu dal wala bu kenn nelawagul loolu moom fekk gis nga ko ci mbir rek xamal ne enquête ba jeex na mbir ma leer na waaw léegi yóbbuwuñ leen ci kër gi ñu ko defee woon mbir mi leeragut waaw kon nag ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal suñu di xamal ne nag Nabou Leye tey laa xam ne nag mbir mi laal na ci bu baax a baax tey la ma leer man tey ndax man dama am yërmande buñ ne nit ray nit karay nit sax laay njëkk a yërëm te karay nit laay njëkk a yërëm man dama am xol boobu waaye tey jii nag laa gëm ni Nabou Leye laal na ci li tax mu ñëw rek ñu jël ko bu yóbbu ko ci auto pénitentiaire yi yàpp ko ci yóbbu loolu moom tey moom la sama xalaat jeex ci mbirum Nabou Leye xam ne moom ci la bokk wallahi gaa yaakaar li dara la koy bàyyee di la topp sa ginnaaw di la suivre bu baax a baax di la wax bu ragal bari ba suñ Tuubaa du ragal jërëjëf maa ngi wàcc bal nga maa wàcc jërëjëf sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi kontaan na sëñ Bada rafet na muy sëriñ Djili Gaye
ñu ngi lay jaajëfal bu jaajëf baax a baax sant bu baax ñaafara waa nuyu naa la ñaafara. waaw sëñ Bara ñu ngi lay ziar bu baax a baax tur bi noonu la de di Famara bëgg wala Famara wala. Famara mais end bi la ñuy jiital quoi noonu lay demee c'est waaw Famara la quoi waaw sëñ Bara waaw di rafetlu waat panel bi saa yoo génnee wax rek sëñ Bara nga yee askan wi wax lu am solo dossier bii nii ñëpp a war a taxaw ne jaajëfatee sëñ Bara dañu waxante dëgg mënoon ngaa génn parce que am na ñu taxaw fii ñëpp nañu génn nañ ñooñu wax ak ñoom avant yow ngay delluwaat prison te ñemew ñoo génn wax yow kese yaa génn xooloo luñ la siy jox xooloo si dara nga xalaat askan bi xalaat yërëm famille Aziz Dabala xool dossier bi lu mu ñoree askan bi nga ne baal nga relancer waat dossier bi dañuy wax tombé mais tombé amu si de boo ko relancer wuloon du demee dëgg la wallaahi ndeysaan. diw moo wax diw moo def da nga ne carrément man lii lañ ma wax prison ma yebbee ko askan bi am nañ xel mun nañoo xalaat ñu jëli lu ma bëgg a wax man du ma wax lépp te man de sais que bu fekkoon yàq la tax a jóg wala fekkoon da nga mel ñenn ñoo xam ne bu ñu amee cas dañ siy ut xaalis dañ siy bëgg jaxase non Bara mënoon ngaa def lu la neex mënoon ngaa taal jaxase def lu la neex ut si lu la neex nag lu la si fekk nga góob ko parce que xam nañ ne doo ragal mais da ngay xalaat askan bi xam ne da ngaa bokk si réew mi yàq taxulaa jóg defar rek la tax a jóg tout le temps booy wax da ngay sóoraale askan bu baax a baax looloo tax dossier bii nii toll fii nii te tey da nga wane ni justice bi ñëpp a si tolloo amul da ngaa siiw amul influenceur nga amul si yax bu réew nga bokk amul sëriñ nga amul da ngaa yor ay milliards du ñu nangu tey jii ku agressé ñu jàpp la tëj ku sàcc ginaar ñu jàpp la tëj li jënd say dossier tafee ko jëb la tëj la def la mandat de dépôt tey jii nii koo xam ne da nga rey ñaari nit ak bakkan lu mu fooree yàlla lu mu fonkee bakkanu doomu aadama ñu bëgg a toog léegi mu mat ñaari at ndax màggal bii di ñëw léegi mat ñaari at dossier bi ba tey avancé wul puusul paasul tey jii moo ngi nii puus na paas na tey ku taxaw di dossier xam nga ne enquête bii nii fu mu jëm nii léegi ñu boucler ko te grâce à sëñ Baba loolu boo taxawee ne kenn buñ la sant sëñ Baba dañ la war a sant tey jii nii famille Aziz Dabala fu ñu tëdd dinañ tëdd nelaw dañ xam ne instant justice bi laal na si piste bu baax bi dem na si yoonu piste bu baax te xëy na boo génn loon wax justice day jël temps am di demee ndànk-ndànk naan le temps de la justice n'est pas le temps du peuple te loolu justice bi askan bi la fi nekkal comme moo temps ak askanu temps bi dañoo war a demandoo te loolu nga wone si dossier bii nii sëñ Bara loolu tey jii nii man damay naan askan bi ñëpp nañ génn jaajëfe sëñ Bara ndax affaire bu demee nii yow la te ñëpp xam ne femme bii ñu jàpp tey jii nii sëñ Bara non indice yoo xamante ne tey mun nañ koo dajale ko pour inculquer ko dafa bëri kii mënoo koo génnee noonu si dossier bi wax ñu na nag moo def parce que justice atteegul mais lu dajee si moom comprendre man tey damay analyser ñi man psychologue laa tey jii nit gaañu yow Bada de sa xaj sa bu gaañoon dina la xaw a métti mais nit gaañu nga naan et puis et après waaw loolu discours boobu boo ko waxee rek ku nekk psychologue bu la dégloo analyser la rek dina tuuti si yow te loolu moo ko poussé nga génn tey jii yow booy def live wala booy wax sax ku bind turu kooku noonu ngoo xam ne tey jii yow bu ñu la xamee kookoo tax ñu xam la boo siiwee tey kooku noonu nga rey moo tax yow tey ñun ñu xam la nga siiw yow tey jii bu ñu bindee turam sa nga bloqué ko bind turam yow kooku am na looy nëbb wala am na looy ragal bakkan moo foor yàlla du seetaan képp koo xam ne tey boo reyoon sa benn melentaan yàlla du seetaan surtout ñit bakkan lu mu foore yàlla ne lu ma bind yëpp ñit a si gën yow nga bëgg a rey ñit nga ne da ngay tëdd nelaw nga ne boo lekkee di nga lekk mu rees di nga mën a dox say activité mu jàll munul nekk day nekk sa conscience ba keroog ngay sangoo suuf loolu tey jii nii même ñu def sax ñu atte leen ñu xam seen soor sax moo gën si ñoom ndax ñu mën a am esprit tranquille bu ñuy dem tëddi seen pen ñu dem tëddi ko tranquillement sénégalais yi am jàmm sëñ Bara loolu man dama lay sant di la gërëm di la ne ñun duñu taay di la suivre ten wala man du ma léegi si live da nga ma xamul rek looloo tax man du ma dugg si live du ma dugg si dara mais yow say live dama siy dugg damay xam ne yow carrément yow boo waxee rek askan bee tax ngay wax kon ñun ñii nii ñoo la war a teg loxo ñoo la war a jàppale comprendre ñun ñoo la war a ñoo la war a encourager si lu ngay def ndax mënoon ngaa def lu gars yi di def yor say information téye ko buñ la si joxee xaalis nga def lu la neex parce que dëkk bi ñëpp xam nañ noonu lay demee mais yow tout le temps da ngay xool intérêt askan bi di xañ say bopp lu bëree bëri te ñun xam nañ si dara kaa bii nii nga téye nii loo si mënoon a am bëri na mais da nga gëm askan bi te incha allah yàlla dina la fay loolu sëñ Bara continuer si lancé bi ñoo ngi sa ginnaaw dëgg rek sëñ Bara dëgg jeex na tàkk sama waa ji kontaan nañ jaajëf kontaan nañ baax jërëjëf laaji ñaa siyaar naa la Mamadou ñu ngi nangu ziar sëñ Bada waaw bisimilah ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di nuyu niñ fi fekk ñëpp
di kontaan bu baax a baax ñun moom instant bi duñ def lu dul di la ñaanal parce que ñun ñëpp Aziz daf ñu ñor xëy na dëgg la yaayu Aziz ak fameem am nañ ñu leen metti mais defe naa askan bi tam am nañ ñu leen metti te li ñu bëgg rek mooy justice soit faite parce que nag Aziz nitu ñëpp la man waxuma pour wax nii mais dama ko xam dañu séq man ak moom parce que man artiste la mu fecc sama clip boole maa ñu ma feccal sama clip et tout donc depuis man Aziz ñu ray ko nelawatuma te bëri naa ci ay morom moo tax sénégalais fi mu ne nii ñun ñëpp a kontaan ànd ñun ñëpp di la ñaanal xëy na boo taxul ñu yëkkatiwaat dossier bi tamit am nga ci part de responsabilité parce que ki ñëw wax la ni mu la waxee noonu la demee wax ak ña mu war a waxal te instant bi ñu ngi jéem a fabriquer di jéem naan daf psychopathe la dafa dof wala dara mais pourquoi nit ñi bëri nañ li tax mu cité ay tour moom xam na li tax mu cité ay tour te bu rek cité ay tour parce que ñëwul ne Ladija wala mu ne sëñ Badala li tax newul Pabla wala Ngóone kon am na lu tax tëbul nii rek cité ay tour kon ñu ngi naan justice bi que justice soit faite pour Aziz Dabala parce que lii neexul dafa metti yow nag ñu ngi lay sant di la gërëm naafiq nag moo fi nekk naan di wut lu muy na waaye femme bi xaw ma nag ku góor ki waaye femme bi li ko dugal moom dafa bari moom déjà rek daa dugal boppam waaw li ko dugal yépp dafa bari ku jàngul wala defoo doo policier sax sénégalais nii rek ñi nekk ci kii yépp ay policier lañ déjà tey jii da ngay may tegal enquête wala nga tegal ko keneen ak keneen wala nga tegal Julina enquête mu tegal la ko mu jox la dossier bu leer ndax dofuñu on réfléchit on est des têtes bien faites donc nag nañu bàyyi xel nit ñi fawee ak naafiq bi tey gis dëgg di ko wax bakkan daa foor jàpp ay nit jamate leen bëgg a nekk ci biti kiy wax dara dalu ko wax a jot mu wax police nationale nag ñu ngi leen di jaajëfal ndax li ñu def liggéey bu set wecc la amaana tey jii xale bu jigéen bi buñ ko téye woon ba léegi lii du mës a am kon nañu bàyyi li des ci loxo police ñu leeral lépp te lépp dina leer incha allah ñun justice rek lañ bëgg pour Aziz Dabala ak Lamine Gano di leen ñaanal fi ñu tëdd fi ñu nekk yàlla na leen gënal fi ñu jóge di la sant sëñ Bada yow tam di la ñaanal bu baax a baax sa liggéey rafet na comme ni ko ñëpp waxee bu la neexoon nga téye li nga xam di ci ut xaalis waaye defoo ko man musuma dugg sa live musuma la suivre ma la sax mais nag Aziz dama ñor depuis bu ma la gisee ngay live di wax ci Aziz ba léegi samay nelaw dama koo jaay te yàlla xam na ne 6 heures laa war a yeewu di liggéey ci maa ngi fii Maroc comme yow waa mais nag Aziz suñu nit la daf ñoo ñor yàlla na la yàlla taxawu dolli la sutura yoon bi nga jël suñu borom teg la ci loxo bu wér a wér ñun juste rek lañ soxla ak képp kuñ ci jàppale ba dee bi ñi ci takk ñëpp suñu borom weer leen merci beaucoup maa ngi jaajëfal ñëpp jërëjëf sëñ Bada waay kontaan nañ ci seen artiste bi jërëjëf yal na yàlla fay Mamadou ziar naa la Eva Serigne maa ngi lay ziar Massamba président Sénégal nuyu naa la bu baax mbaa yéen a ngi am jàmm ku ma dégg mën naa tijji micro am de bu dee yéen a ngi fi ku ma dégg mën naa tijji micro am de ziar naa leen de gars yi Mamadou waaw maa ngi ziar bu baax sëñ Bada ñu ngi delloo ziar maa ngi lay màggal naka yi tey ñu ngi lay ziar bu baax a baax lay jox sa wàccuwaay lu bare bari sant fii lépp alhamdulilah di la ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yow yàlla nañu ko yàlla sama borom boole ñun ñëpp amiin barka di rafetlu aussi itam live bi parce que boo gisee lu mat 5300 personnes nekk ci live bi di la seetaan buñ fi dégguloon lu leen neex kenn du fi toog buñ fi dégguloon xibaar boo xam ne am na njariñ pour ñu mën koo yóbbu duñ fi toog peut-être am na ñoo xam ne sa jëmm ji mën na leen fi dicc waaye information bu dëggu moo leen fi bàyyi information yu leer moo leen fi bàyyi depuis bi nga génnee ci biteeg léegi yàgg na te ñu ngi lay ñaanal yàlla boo fa delluwaat yow bépp information bu lay fekkaat yàlla na la fekk ci biti waaye yàlla bu ko jëlee ci biir mukk di ko indiwaat dëgg la te bi nga ñëwee ak léegi man am na ci yu bari yoo xam ne maa ngi lay topp keroog bëggoon naa dugg ci sa live yàlla dogalu ko insisté naa ba sonn mais depuis keroog wax bi nga doon wax ba ay nit bëggoon a dugg ci wax jooju pour bëggoon laa bëlëfe ci biir wax ji dugal la ci biir wax ji man foofu laa bëggoon a duggee wax la ne leen Bada li muy wax ak yéen li ngeen di wax c'est diamétralement opposé dëgg la nit bu dee wax da nga koy dégloo xel
bul ko dégloo ay tërëre boo ko dégloo xel di nga comprendre li mu bëgg a wax te njariñ lay doon après ci yow moo tax keroog bi ma bëggee woon dugg loolu laa bëggoon dugg ma leeral ko yàlla suñu borom dogal dugg ma mais dama lay topp ci lu bare bari te dossier bii ngay expliquer waat nii di ci waxaat amagoo ci defet de sëñ Bada amagoo ci defet te dëgg rek kay dëgg kullil xaq wala kaana murran gis nga doomu aadama doonte dañ lay rey waxal dëgg te yàlla tax te gis nga jëmm ji nga xam ne moo tëdd ci biir suuf wala jëmm yi nga xam ne ñoo tëdd ci biir suuf seeni mbokk bëgg nañ mu leer gis nga suñ borom ndaw si wàcc léegi wax na ko boolem lu yàlla bind doomu aadama ko ci gënal buggul teg doomu aadama lu metti kon buggul moroomu doomu aadama di teg moroomu doomu aadamaam lu ko metti suñ borom bu ne li mu bind doomu aadama ba ci gënal ba pare mu ne ku reyta tay ko nañ la rey kon kooku waxul ñuy rey nit ñi ci hasard nga jël doomu aadama mu nekk doomi jàmbur nekk magi jàmbur nekk rakki jàmbur nga jël ko ay paaka di ko jamat ba mu tëdd ci biir suuf dee ñu suul ko nga bëgg a génnaat yow nekk ci sa jàmm mboolem ku taq ci mbir mi dañ laa war a téye te loolu mooy dëgg mboolem ku taq ci mbir mi dañ laa war a téye yoonal la yàlla suñ borom dañu boo rey te teg sax nañ la rey mais suñu loi réew waxut loolu comme suñu loi réew waxut loolu képp koo xam ne taq nga ci mbir mi lañ la wax de dañ laa war a tëral giri gi dund donte duñ la rey nag mais loi bi giri gi dund la lay tëral kon Bada man dama rafetlu lii ngay def te lu bare bari bul yaakaar ni gars yi déglu wuñ la de am na ci lu bari loo xam ne amaana dimbali nga ci enquêteurs yi am na lu bari loo xam ni Bada li tax maa ngi la déglu woon keroog ñu ne la yow da ngaa waxoon ne da ngay bàyyi live maa ngi la déglu keroog nga ni duma ko ñoom ñoo ni ma bul ko bàyyi demal te nga teg ko ci yoon kon am na loo leen di jariñ dañ la ko waxul de mais am na loo leen di jariñ lii nga leen di jariñ nag amaana dossier bi am na lu tuuti loo xam ne ñoom jariñ nga leen ko ci te santal yàlla nag te tamit yaa ngi ciy am ay ñaan man de maa ngi la ciy ñaanal ndax man bu fekkonte ne beneen live la ngay nekk di wax wala ngay saaga wala ngay def di n'importe quel man bu ma duggee ci live du ma taxaw mais man live bu ma xëccoo pour dugal fa pour dugg fa gis fa njariñ mooy tax ma dugg ci boobu live man luy saaga wala ay xaste wala wax ay wax yu ñaaw man bokkuma waaye lépp loo xam ne njariñal Sénégal la ma ñëw fekk ko fi te ma ñëw gis ko fi Bada damay dugg saa boo defee live damay dugg joxe ci sama contribution yaa ngi dégg man jaral nga ma ko dëgg rek kay dëgg te lu dul dëgg du yàgg te gis nga dossier bi bi mu amee léegi mat na at wala lu jege at waaw yaa ngi dégg kon bu fekkente ne mbir mi ngi tracé di ñëw fii parce que Nabou Leye biñ ko bàyyee woon parce que ñu bare ñu ngi doon am lu leen naqari ñu ne lan moo tax ñu téye ko wala coow li ñëw fii ñu jékki-jékki ñu relâché ko bàyyi ko mu dem mais gis nga bu fekkente ne dossier bi configuré maanaam ñu tënk ko ba yamale ko fii maanaam chaque instant mën nañ ko yeewaat giñ ko yeewaat nag moo taxaat tey jii mu amaat mandat dépp te mbooleem keneen ku nekk ci ginnaawam te takk ci nag baye boo nga fóot sa yére de te xam ne tôt ou tard mën nañ la woo nga dem fekk na waaw bilaay Bada fóotal sa yére dañ lay jëli kay duñ la woo kay dañ lay jëli fóotal sa yére te préparé sa sac ak ku mën a doon yaa ngi dégg te xam ne am na ñoo xam ne Bada kenn du leen laal am na ñoo xam ne seen ginnaaw dafa tàng jër boo ci laal di lakk dégg nga man nag comme ñi nekk ci live bi bari na te instant bi ñu bari soxla nañ la man nii laa mënoon def rek dugg ziar la joxe sama xalaat ba beneen yoon incha allahu rabbi maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex di la ñaanal sutura di la ñaanal bànneex di la ñaanal nga kawe ba kawe fu kawe néewul yàlla na la ko suñu borom defal góorgóorlul ci yoon wi nga ne bu la ci kenn jëlee dëgg ji nga nekk Bada bu la ci kenn jëlee gis nga lii nii boo ci saxee nekk ci nii ñëpp danañ la topp man de dama lay topp moom jërëjëf kontaan naa bu baax a baax yal na yàlla jàmbal la jërëjëf jërëjëf paradis Massamba bisimilah Massamba siifal dañ Bada ñu ngi ziar Massamba yaa ngi Maroc ñëw nga waa ñëw naa waaw mbaa yaa ngi ci jàmm waaw kon baax na kon xanaa suba ñu gisee
tey sama waa ji. waaye incha allah bu soobee yàlla mbaa yaa ngi ci jàmm. yow moom nee nga mën ngay dalal ci mën ngay dal. ah. après ma ne ko ma ne yow moom mën ngay dal man ngay dalal yow du yow man ngay dalal. waaw man damaa ñemee dal feneen fu dul ci yow yow rek. waaw loolu neex na loolu foor na. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax sant naa la di la bëggee. maa lay ziar bu baax sëñ Bada di dugg ci yow daa mel ni affaire bi birki démb rek ñu ngi ciy waxtaan affaire bi kaa bi nii birki démb rek ñu ngi ciy waxtaan ma ak yow. birki démb yaatal nañ ci lu bare bari ma ak yow man dama naan la félicitation loolu laa lay wax. ndax li tax ma lay wax félicitation mooy danga ci am ndam. ndax affaire bi muy soog a am influenceurs yi ci génnoon di ci wax bari na. mais seen wax ji li muy bari yëpp keroog bi ñu bàyyee xale bu jigéen bi ñoom ñëpp dañoo no am na ñoo xam ne sax dañuy jaay ci suuf di wax léegi ci ay mbir man kat léegi faaw ma noppi li ma waxoon ci xale bu jigéen bi nangam maanaam seen gëm-gëm sax ñoom wóoluwuñu ko woon. waaw yow nag nga mës boo ci taxawee ay mbir sori woon nga am ci loo nekkoon ba nga dema ba ñoom seen bopp ñu leeralal la yow fi mu ne nii famille Aziz ci boppam dañ laa war a delloowaat njukkal ndéem li ngay def nag sénégalais yi nga koy defal dañ laa war a delloo njukkal ndax ñoom it joytu nañ ko fu ne dëgg la wallaay fu ne joytu nañ ko joytu am na frère am boo xam ne mujj gi même bu mais xamal na leen nag mais frère am boobu mën na waaw mais yàlla baax na naa noppi sax man sama jëm bopp xaw ma lii kan la bett mais man bettu ma sëñ bi jigéen kese la jigéen dëgërul dëgër boo xam ne dina nekk ak nit kooku dem ba faatu bakkanam dem ak lu mu tiit ak ci lu mu mën a ne du am 100 francs jàkkaarloog nit ñi naan dem na jeex na loolu wax la wax bi wax na boppam bu yàgg yàlla nag moom moo xam waaye ñu ni tamit ay sénégalais lañ dañoo yor suñu nopp di déglu yor itam suñu bët di gis man dama naan mbiru Aziz ba léegi jeexagul man loolu laay wax dafa am lu bare loo xamante ne mu ngi ci kanam ñun duñ ko xam léegi ci kanam a kanam lañ koy xam ndax nag may la liberté provisoire wala contrôle judiciaire bokkul ak ne la mbir mi bokkoo ci du benn de mën nañ laa may liberté provisoire mën nañ laa may contrôle judiciaire ba pare yi tamit di continuer yi tamit ci enquête bi police Sénégal day liggéeyee ni mel dëgg la te nii may waxee yow nii ak fii ñu toll nii enquête bi jeexagul ndax amul lenn loo xamante ni conclure ci dossier bi mënagul jeex sax enquête bi kay jeexagul li ñu def ba bàyyi nit xëy jëliwaat keneen bés dina ñëwaat di tamit defaat tamit nu mel noonu nga déggaat ci keneen wala nga déggaat ci keneen ak keneen te lu ci mën a am itam bu mu la bett ndax ci liggéey lañ ne man na dama lay félicité bu baax ci dossier bi dëgg la di la wax tamit sëñ Bada ni nga def ci dossier Aziz bi damaa bëgg itam nga def ko ci dossier Lissa Tine bi ñoom it soxla nañ lool ku leen taxaw soxla nañ lool ku wax ci seeni mbir Sénégal nag dañoo baax benn mbir bu coow amee dañ ciy coow